alhamdulillah ñi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wéyee ñu continuer ngir lënt-lënt yi nga xamante ne ñu bëree bëri dañ koy faral di wax bokk na ci lënt-lënt yooyu nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy jaamu yàlla ci ay méthodes yu wuuteeg ni ko yàlla ko yonentam tëralee dañ koy faral di wax moo dañ naan la sëriñ yi nga xamante ne ñoom la ñuy topp te mooy sunu mag ñu baax ñi yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen dañ lay wax ne ñoom daawuñu topp seen bànneex moo tax lii ñu nekkoon kon faawu dëgg la ah mbokk yi lii du aw lay woo xamante ne sharia dana ko nangu te yàlla du ko nangu fa moom lu tax ndax lii moom mooy ak taqlidul a'ma maanaam ngay roy nit ci gëmm say bët fu mu la jaarale nga jaar fa dem sa yoon ngir rafet goo rafet ci moom njort waaw mag ñi danañ rafet ci ñoom njort danañ leen wàccee seen wàccuwaay waaye nag duñ leen yemaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax duñ leen tuumaal ne dañ doon topp seen bànneex mukk waaye danañ leen wutal ngànt ñoom daawuñu topp seen bànneex waaye nag muccuñu ci njuumte benn ñaareel bi mooy nooni lislaam yi muy colonisateurs yi tubaab yi dañoo doxoon seen digganteeg xam-xam yu bari yoo xamante ne moo jëm ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ak li nga xamante ne moo jëm ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi leeral sunna ba nga xamante ne bidaa day leer yooyu dañoo doxoon seen digganteeg moom moo tax sunu mag ñu baax ñi doo ci gis kenn koo xamante ne taalif na ci masalan mustalahul xadiis mooy nan la ñuy xàmmee xadiis bu wér ak bu wérul ak ya nga xamante ne moo ca aju yépp ci ay xam-xam yu sew yooyu yépp tubaab yi moo doxoon seen diggante ak ñoom moo tax ñoom la ñu jotoon ci xam-xam moom lañ doon jëfe ci ak cellal gu rëy daawuñu ca topp seen bànneex léegi nag koo xamante ne da ngaa ñëw seen ginnaaw yàlla wubbi àdduna xam-xam tasaaroo nga xam lépp li nga xamante ne moo tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yoo xamante ne yuy leeral diine la yépp nit ñi teg ci seen bët ginnaaw biñ ci tegee seen bët mu leer kenn amatul sañ-sañu ne damay topp ma sàmba wala damay topp ma demba fekk ne yaa ngay wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca loola bu boobaa moom ma nga xamante ne xam-xam booba yegsiwul woon ci moom dana am ngant waaye yow mi nga xamante ne mbir mi leer na ci yow doo am ngant kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon wax gi ñu wax ne sunu mag ñi dañoo baaxoon daawuñu topp seen bànneex waa léegi mag ñi doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñooñu ndax dañ doon topp seen bànneex léegi seetal mag ñi nga xamante ne ñoom ngay wax ne topp ñu woon seen bànneex sunu mag ñu baax ñi ndax méthode yi ñuy jaamoo yàlla bokk naag méthode ya saaba yi yaroo ci keppaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo yàlla ndax ak wuute am na ci xoolal fa ci ak wuute am bu boobaa ndax saaba ya ngay topp ndax mag ñu baax ñii ñoom ngay topp saaba yaa leen gën fopp bal ñoom saaba yi ñoo doon seen delluwaay ca xamuk la ñu xamoon ca ñoom ci lu baax kon su fekkente ne mag ñi baax nañ daawuñu topp seen bànneex saaba yaa leen gën ñoo leen gënoon a sori topp bànneex kon bépp méthode bu ñuy jaamoo yàlla mag ñi wuute ci ak saaba yi wala ñu wuute ci ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax saaba yi ñoom yonente bi lañ daan topp bu boobaa da ngaa war a ne mag ñi kat baax nañ daawuñu topp seen bànneex waaye fii nag comme que wuute nañoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii xëy na dañ cey jotul woon comme que wuute nañoo ak saaba yi ci lii xëy na tubaab yi doxoon seen diggante ak xam-xam bii waaye man comme que jot naa ci li ma leen di wormaal kat saaba yi laay topp yonent bi laay topp waaye du ma leen topp ci njuumte lii koo xamante ne dëgg moo la tax a jóg koo xamante ne gëm nga sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nii nga war a jëfandikoo sa diggante ak mag ñooñu la